yi di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama tegg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie. ziar naa la baax nga jàmm naka sax nag man dama xaw a sañ nag moom mais xam nga lii moom mooy otaan bi rek ngay wax da nga naan otaan xam nga ñoom ñaare lani wax rek am na lu ni def ndax ay jamono ñoom dañ ne woon fii otaan du bokk ci xeex bi mais ban koy waxatim Russie moom xam na li xew xam na ne Ukraine moom boo gisee ni muy def ci terrain bi rek yow dem ba sa peuple ngay jàpp di forcer naa leen kaay liñ xeexi far force rek moom ba mu jeexalee binteer yàgg na léegi nag ña fa des mooy li ma doon wax sànq ci Israël rek maanaam Israël est-ce que israéliens yi ñoo fa des ba léegi di xeex mooy lii xew Russie rek ndax otaan bi yaatu na dañuy sëq fee sëq fee rek yóbbu jiital ñu dem xam nga ne Russie jeexal na militaire yi Ukraine militaire amul ku muy xeexal loolu moom waxuma la gàcce waaye day romb gàcce ci européens ak américains yi ndax danoo nekk ci ñaari pàcc yoo xam ne ni benn bu nekk ñoom ñi ngi leen di duma amul benn buñ ci mën a gañe ndax àddina bi ñoo leen mere gi ñu leen mere nag mooy seen jukko ak seenu mbon ak seenu ñaawteef goo xam ne nii lim daan wax àddina bi lépp dara amu ci mboolem lu baax lu mu daan def ndekete ñoom ñoo gën a bon ci àddina bi lu baax lu mu daan def dañ ko cee jublu woon maanaam pour muuree ko seen jëf ju bon léegi àddina bi mere leen ba tax na fu ñu dem day mel ne sunu borom ñoom kun jàppanteel rek day niital kooka ndax Russie moom géerul opération la nekk mais teewul li mu bëgg a def mi ngi koy def ndax réewam ña ngay xëy ñay liggéey ñay jaay ña ngay jaay lan bëgg a def ña ngi koy def Ukraine nag moom ñenn ñi ngi xool fu mu jaar ci frontière yi bañ naka ba frontière yi nga xam ni dafa génn sax lëkkaloog yenn réew yi dañ fay taxaw xaaruñu fa kenn nag pour xale yi nga xam ne ni dañuy génn di daw ñu jàpp leen kun ci jàpp nag moom da ngay dem instant bi ci loolu la nekk kon da ngay bu lii nag bu ñu demee ba mu am tey ba ngay tudd militaire Hollande ak militaire feneen ak feneen mooy militaire yi otaan bi ñoo fa dugg ñoom lañ fa dugal ñoom kese la ndax mooy pàcc yooyu nga xam ne ni ñoo pàccaanu rek àndandoo pour def seenu ñaawteef léegi nag loolu laa doon wax ci Israël mii liñ koy rayal ci ay soldats loolu lépp Israël mënu koo am ci ay soldats ndax Israël rëyul léegi nag ñan ñoo nekk rapport bi loolu moo jar a laaj rapport boobu est-ce que dana mujj ñiy joxe ay militaire danañ ko mënati dama am Amérique nag moom laa koy teg ndax am na ñoo xam ne nii moom fi mu toll nii moom am na lu leen Israël wan wala am na fu leen Israël téye ba moom am na ci loo xam ne ci militaire moom bu xasee ba am moom ba dégâts yi am ba bari buñ joxee benn yoon balaa ñaareel danañ xool naka la ñuy joxe Amérique nag moom gàcce lay bañ te gàcce am na ba noppi moom nag da koy jaral mu jëlaat ay militaire dugal foofu ndax jamono yi nga xam ne nii kii bi amoon na nu tuddati bi yoonu Nicaragua boobu man sax dama ciy tiitoon naa ci lool ñu jël ci ndaw yi foofu di leen di yóbbu armée Israël moom déclaré woon na ko ba commencé dugg ci yeneen réew yi pour bëgg fa ñu leen xeexal ci côté Afrique du Sud bi la xaw ma Afrique waaw su ma juumul côté yooyu daal lan doon wax ci yenn réew yi ay africains yuy dem di xeex waaye tamit gaw ma ko dama koo dégg nii rek waaw li ma ciy gàttal daal mooy ku ci def constat daal moom ba nga xool da ngay xam ne Israël moom man gëmatuma ne des na ay soldats waaw comme nii Ukraine mel nii rek noonu laa gëm ne noonu la Israël mel ndax commencé woon naa wëq di jëli ca ñu nekk ca Syrie base fa nekkoon commencé woon na di am ñu muy jëli di leen di andi kon nag yaakaar naa te bam dalay wax fii maanaam pour recruter waat ay ñi nga xam ne nii dañ leen a libéré woon ci armée bi loola yàgg na am ci ñoo xam ne ni dañoo taxawoon ne ñoom dellu dem xeexi ñoom dee moo leen ko gënal te yooyu yëpp jaar na fi ba jàll guerre bi moom ñoom xam nañ ne mënuñu koo gañe te gañe nañ leen te mënuñoo di buñ jékki-jékki teg seeni ngànnaay te buñ dawatee ñu ne daw nan te fa la ñu mujje nag ndax xam nañ ne lii ñu def du luy continuer te duñ ci am ndam waaw koo xam ne nii mi ngi nekk yaa ngi nekk téeméer
moom mu nekk ñaar fukk chaque jour muy rey ci yow fukk wala juróom chaque jour bu yàggee da nga tolloog moom wala nga jeex te foofu doo nga leen jëm nag